أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk daara sëñ Moussa Ka, seen mbokk jël si na Abdoulaye Diop Bichri ci alxamis ji, ginnaaw nuyoo ak ziyaara ak baalu àq ak baal di sant sunu borom bu baax ca na mu gën a ware, di toroxlu bu baax ci moom, di nangu mu nangul na sunu jaamu yépp, di julli ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam. yal na yàlla dolli ko xéewal ak mucc, def ko ci njabootam, def ko ci àndandoom yu tedd ya ko gunge woon ci diine ji, waaye def ko ci liggéeykatam bi nga xam ne ci moom lañu laafu muy Mawlana Cheikhul Khadim. yàggal fi sëñ Muntaqa Bachir bu baax ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi ak mboolem njabootu islam gi. di nuyu bu baax a baax kilifa yi jataay bi, di ci jiital sëriñ Abdul Ahad Ka, sunu soppe, sunu sëriñ, sunu kóllëre. mu nuyul nu sang yu tedd yëpp, rawatina ñuy wuyoo Mbàkke, nuyul nu borom xam-xam yi, nuyul nu soppe yëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, bàyyiwunu kenn. di jéggalu bu baax nag léeg-léeg ñu wuute, waaye niñ leen waxoon rek saa suñu wuutee rek ñu ngi tënku ci loo xam ni lu mënta ñàkk rek ay tax nu wuute, waaye saa suñu féexee rek dinañ dugg ci jataay bi wéyal sunu darsu. ñu ngi woon ci téere Jazaawu Sakooru géej gi, incha allah ñu ngi àndaat ak yéen incha allah ba lu nu waxtu wi may. di ñaan dégg ak topp, yàlla na ko ci yàlla defal. jërë ngeen jëf, kon ngeen teewlu bismillah. buur yàlla may na ko fa may yoo xam ni sañee fu koo biral bi xayri may ni. buur yàlla may na ko fa may yoo xam ni sañee fu koo biral bi xayri may ni. ndekon ñu diingat ko te kon ñu yàqu, ku weddi waayi yàlla yaa cay yàqoo. keroog la weer yeeg bis yi ak saaati soppi ko ay jëmm di xaraadaati. di ko dikkal tanaa ko noolay seere yawmal qiyaamati li lee ko biire. keroog la Bàmba way ca boobee téere yile bayit jommal na jépp fóore. matxu rasulillahi qaadali salaax kama kafaani kulla saxsin zi talaax. xawaytu bimtidaahihi salaatu man qaddamahu alayhi sabxam bil aman. man shakka fi zalika fal yujarribi wa man yujarrib baa abi taxarubi. man ammani bi suu i baa abi darar dunya wa oxra la yufaariqu sharar. doona rasulullahi jinnun wa bashar wa malakun wali yuqallidul bushar. muhammadun salla alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu. xabaaniyallahu bima yasurru bijaahihi wa dëhra la addurru. muhammadun salla alayhi bisalaam man qaada lii bijaahihi xayra kalaam. madhi lahu fil bahri rabba kulli wa sarmadan jaala kusran kulli. doonab ni abdillahi jumlatal wara alayhi taslima jamili sawara. keroog la jàpp mbooti ngéer ya boole, balum defanteeg yàlla xam xabooli. tawaytu fi sirri tariqal qawmi waqtam tidaahihi bi gayri lawmi. keroog la jaay naan suukaras nasaraani ak yum xaraamal ya dagan soodaani. nit ak juróom ñett la ci mubaaxaat, Bàmbaa ko jaayante jëndey karaamaat. silaa la soo xam ni xameeful mbóot ya, yawmal qiyaam lay xamle mbir yu xóot ya. keroog la xam mbóoti xalilullahi matal limab xati kalimullahi. moo di samaana xijjajin taarix ba, yàllaa ko wax ci alquran marxba. keroog la weexal sunnatu rasuli, njol màkka yor ko may ko xay rasuli. gannaaw ga lañ ko yóbbu fi kabla pisa, mu jaari baafali ila karambasa. mu xam fa ñetti at lëmbaaji réew ma, nattu ya ak balaaya ànd ak buur ma. Bàmbaa nga naa
xayru xuruji ruuxi daj naa ko foofee moo di rocci ruuxi gannaaw ga yàlla may ko foofee maxraja waa réew ma jébbalu ci moom fa xaraja keroog la gàddaay fa ñoom ni meng ndakate yéeg na doj wa dem ni feng mu ni foofa kon buur yàlla may na ko fa may yoo xam ni sañee fu koo biral bi xayri may ni sëñ Musaa Ka nee na sunu yaakaar Mawlaana Cheikhul Xadim biir bii nag mu nekk ci tukki bi nga xam ni bërëb bii ma tolloon mu nefi nee na ci la sëñ Tuubaa amee ay may yu ko yàlla may yoo xam ni kenn ñimew koo feeñal lépp waaw mu ni ne te may yooyu amul dara loo xam ni wax naa ko ci te mu safaanoo ak li am waaw li ma wax lépp lu wér la yàllaa ko may sëñ Tuubaa moo tax mu ni bi xayri may ni mu ni ndekkoon ñu diingat te kon ñu yàqu li tax nag ñimewu ma feeñal lépp la ko fa yàlla may ci ay darajaat ci ay maratib bu ma ko waxoon tey yépp rek dana am xol yoo xam ni dañuy diingat ndax nit ñi ñoo baaxoo lu leen dépassé ñu weddi ko mu ni te buñ ko weddee nag ñoo ci yàqoo ndax waayu yàlla ku ko weddi rek ci yàqule nga jëm boo déggee ci masalikul jinaan fii jam'i ma farraquhu daymaan bu sunu yaakaar Cheikhul Xadim wax na ca biir ni kalaamahum iza dëhaaka ya balid fa qul kama qala zaki abdul wadud kalaamal awliyaa lastu afhamu li annani ana wa hum humu nee na waxu wàllu yu yàlla yi de saa soo dematee ba mu lënt la jommal la jaaxal la yow mi nga xam ni baliit nga mooy koo xam ni sa xel soriwul trop maa ngi lay dénk na nga cay tontoo na jaamub yàlla bu ñuy wax Abdul Wadud daan def mu mel ni dañ ko laaj Abdul Wadud nu mu daan def bu déggee waxu góor yàlla jum comprendreul mu ni daf daan wax ni waxu wàllu yu ma mënta comprendre daal naa xam ni ñoom la man laa waaw kon nag gis nga weddi moom képp ku mus yàlla du ko def waaw weddi du ko def mukk ku mus yàlla du weddeeti waaw day xam ni lépp mën naa possible waaw lu ko dépassé mu maandu ca waaye du weddi léegi nag moo tax sëñ Musaa Ka bañ tam ñu weddi ndax penc mi léegi dafa naqari loo fi tasaare rek am ñu weddi waaw ak lu mu wér-wér ak lu mu rafet dana am ñu la weddi moo tax nag mu ni kon sañu maa feeñal li ma xam ci sëñ Tuubaa mu jële ko ay may ci tukkim bii te may yépp yàlla ko defal boromam mi nga xam ni tëlewul ci dara waaye su ma biraloon lépp mu feeñ dana am ñu weddi te bu ñu weddee ñoo cay yàqoo kon nag ngir dimbali ñooñu moo tax sax ñi maa wax lépp moo tax mu ni ndekkoon ñu diingat ko te kon ñu yàqu ku weddi waaye yàlla yaa cay yàqoo mu ni keroog la weer yeeg bis yi ak saaati soppi ko ay jëmm di xar aadaati mu ni keroog dem nañu ba weer yi muy mois yi am suhóor yi waaw ak ayaam yi bis yi waaw nga xam ni bis bu nekk weer wu nekk waaw weer yi fukk ak yaar bis yi ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom wala juróom benn ñoom ñépp a soppi ko nee na ay jëmm di def xar baax seen digg ak sëñ Tuubaa ñëw jël ay seere di ko jëmale ci sëñ Tuubaa di ko seereel ak jaamoom gu rafet ak ay mayam ci diggam ak boromam mu ni di ko dikkal tanaa ko noo lay seere yawmal qiyaamati li lee ko biire mu ni ñuy dikkal sëñ Tuubaa ñoom bis yi ak weer yi naan ko bu yawmal qiyaamee ba sunu borom wal bufta bi mba dajale jaamam ñépp waaw diggante nit ak jinne malaaka ñépp teew su boobaa nun bis yi ak weer yi yàlla ñu daan yebal ci àdduna noo lay seere li nga fi nekke woon ci lu rafet ak lu baax ak ci wéetal sa boroom ak ci tagg yenant bi alayhi salaatu wasalaam ak ci jàngale diine ak ci bëgg yàlla loolu moom noo la koy seereel ndax noo fi daan nekk ak yow kenn wéttaliw la ku dul sa boroom loolu bu ëllëgee nun ñoo la koy seereel ñun bis yi ak weer yi xam nga sëñ Tuubaa bind na ko ci place yu bari waaw suhóor yi la wax waaw wa ayyaam yi shawahidun maanaam nga xam ñoom dañ koy seere ëllëg ay bisam ak i weeram ñoom ñëpp dañ koy seere naan ko yaa defoon nangam di témoigner sëñ Tuubaa li mu liggéeyal boromam ci bërëb yu wéet yooyu moo tax sëñ Musaa Ka ni kon su boobaa ñee ñoo koy seere mu ne nag lii ma wax lu biire la waaw lu biire la ndax nit ñi duñ ko mën a comprendre ndax dafa profond waaw waaye wa in min shay'in illa yusabbihu bi hamdihi boo ko jàngee da nga mën a xam loolu waaw waaye nag li ma jaaxal walakin laa tafqahuuna tasbihahum waaw yàlla moom wax na ni lépp a koy sàbbaala waaw lépp a koy sàbbaala lépp waaw boo xoolee amul benn mbir buy dox lu dul mu ngi def communication waaye nag nit ñi duñ ko dégg waaw du nit ñëpp a koy mën a dégg bokk su boobaa nag ki xamul dara moom mën na koy weddi waaw
waaw xam du ñëpp ko mën a comprendre waaye nag léppay sàbbaalal sunu borom waaw loolu la alquran wax. wala sëñ Moussa Ka nag ni kon lii ma wax lu biire la mu ni keroog la Bàmba way ca boobee téere yile bayit jommal na jépp fóore mu ni nag yii may wax yëpp sëñ Tuubaa woyal na ko boppam waaw woyal na ko boppam ca téereem ba mu doon taalif ci wii waxtu mu ni nag wax yii sëñ Tuubaa wax muy ay abiyaatam di ay bayitam mu ni jommal na bépp fóore fóore mooy koo xam ni jàng na ba lu mu romb ci mbindum arab mu mën koo firi mbindu yaaram lu mu ci romb mën koo firi rek ak fóore la mu ni nag fóore bu tiim mbindu sëñ Tuubaa nii da nga jommi bu fekkee daal nangu nga dëgg boo ko tiimee di nga jommi waaw mu ni nag mathu rasulillahi qaadali salaax kama kafaani kulla shaxsin zi talaax waaw mu ni nag tagg gi ma doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi ak bëccëg nga xam ni sama waxtu yépp dama ko séddoo ci julli ci yonent bi ak tagg ko nga xam ni di ko defal amel ko boru tagg fu ma toll moom lay tagg ñu sama liggéey guddi ak bëccëg mu ni nag tagg yooyu ma doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj nañ ma wommatal dégg nga képp ku yéwén wala lépp lu yéwénal mbir rek waaw lépp loo xam ni ngëneel la nga ca rek dafa mujj wommatal ma ko jépp jëmm joo xam ni tamit mbeewte wala noonoo mu ngi ci moom rek mujj na fegal ma ko moom tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni xawaytu bimtidaahihi salaatu man qaddamuhu alayhi sabxam bil aman waaw mu ni amee naa tam ba tey man sëñ Tuubaa làqe naa ci tagg yi ma doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga xéewalu boroom bi nga xam ni moo ko jiital waaw mu ni làqe naa kon ci tagg yooyu ak jiitu gu ma yàlla jiital defal ma ak sabqu jiitu gu àndaaleeg nag kóolute nga xam ni da koy sécuriser jiitu gi ma jiitu mu ni man shakka fi dhalika fal yujarrib wa man yujarrib ba abi tagarub yàlla nag lii ma wax man sëñ Tuubaa ndax nit ñi dañoo baaxoo weddi ak werante ak sikki sàkka waaye lii ma wax képp ku ci sikki sàkka dara nee na essayé jaar fi ma jaar rek léegi mu xam ni lii moom man lañ ko jagleel waaw man lañ ko jagleel man rek a mën a dékku lii ba am ci may yi ma am moo tax mu ni képp ku sikki sàkka nag na essayé nee na képp ku essayé lii jéem a jaar fi ma jaar pour am li ma am dina delluwaat ci këram ci lu gaaw ànd ak tumuranke gu metti xam ni lii attanu ko man maa ko attan moo tax yàlla may ma li ma may mu ni man amma nii bi suu i ba bi darar dunya wa uxra la yufaariqu sharar waaw mu ni daal képp koo xam ni dëgmal na ma man sëñ Tuubaa jublu ma àndaaleeg indi lu warul indi lu ñaaw indi noono indi lu bon di ma dëgmal dina delluwaat fa mu jóge woon yóbbuwaale ay lor waaw man képp ku dëgmal sama mbir ngir yàq lor ngay yóbbuwaat fa nga jóge woon àdduna nag ak àllaaxira doo am ndam te dootoo tàqalikoo mukk ak lu yées waaw lu yées rek ngay mujj am lu bon rek ngay mujj am mu ni doona rasulullahi jinnun wa bashar wa malakun wali yuxallidul bashar ndax ki ma àndal di yanant bi sallallahu alayhi wa sallam day may na ma lépp te yanant bi nag kenn dabu ko nee na jinne ak mbindeef yi ak malaayka yi nit yeeg jinne yeeg malaayka yi nee na ñoom ñëpp a ngi ci suuf kooku waaw te kooku di yanant bi nag moo ma saxalal ak mbégte waaw moo ma saxalal ak mbégte moo tax kon man ci xéewal képp lay nekk mu ni muhammadun salla alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu waaw comme tudd na nag ki ko defal lool di yanant bi mu ni nag mooy muhammad yal na yàlla dooli xéewal ak mucc ci moom dolli ko ci waa këram dolli ko ci àndandoom yi ak képp kuy méngoo ak jàngaleem yanant bi di fas yéene roy ca loola mu ni xabaaniyallahu bi ma yasurru bi jaahihi wa dëhra la adduru mu ni moom yàlla sama borom sax may na ma waaw may na ma lépp loo xam ni daf may bégloo la ma may waaw mu mayee ma ko nag ci daraja yanant bi sallallahu alayhi wa sallam mun te ba addunay tukki giiru dund dootuma loru man sëñ Tuubaa duma loru mukk duma loru waaw mu ni muhammadun salla alayhi bisalaam man qaada lii bi jaahihi xayra kalaam muy nag loolu maa ngi ko amee ci darajay muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni yàlla na yàlla dolli xéewal ak mucc ci moom yàlla mi nga xam ni moo ma wommatal ci darajaam ngeen gi wax waaw ngeen gi wax mooy lan alquranul karim waaw bu ma ci amee cër bi ma am ci alquran ci daraja yanant bi laa ko amee ndax moom la yàlla wàcce ci moom alquran
kon ci dara jaam la ma ko yàlla wommatale ba ma xam secret alquran yëpp mu ni madhi lahu fil bahri rabba kulli wa sarmadan jaala kusran kulli waaw mu ni madhi sama tagg lahu ñeel yanant bi fil bahri ci géej gi rabba kulli yaral na ma sama lépp man Cheikhul Khadim sama lépp la yar waaw nga xam ni sama lépp a correct waaw wa jaala sarmadan kusran kulli mu defal ma ba faw sama lu néew lu ngeen gisoon mu far ko bari waaw luñ doon wax yàlla may nag ko rek te mu yemoon wala mu tuuti mujj na bari lool ba ma koy jël di ko may samay gaa waaw moo tax ngay fekk ci kër Sëñ Tuubaa ñun la dana am ñu mu may ñu ëllëgee ñu mën a ràmm te ay taalibeem yu mu gërëm la da nga ci fekk ñoo xam ni nit dafa war a gàttu fan liggéeyal leen ñu daal lay yokkal saw saa am na ñu ma ci xam ci waa kër Sëñ Tuubaa ndax sëñ bi leen rafaatal yooyu dana ci am ñoo xam ni ku leen ñaqal ñu tàqale laak dee nga coona boole laak barke dana ci am ñoo xam ni da ngay gis ku naroon a am jafe-jafe ñu daal ko koy félal yooyu yépp nag li tax ñu man ko Sëñ Tuubaa bari le façon yooyu yàlla may ko yu waroon a néew ci moom far bari lool ngir lim ko liggéeyal moom it nag comme bari na lool muy séddalay gaayam rek waaw léeg-léeg mu jox Seex Masamba Jóob Saam léeg-léeg mu cëral Sëñ Musaa Ka léeg-léeg mu jox Sëñ Mbay Jaxate waaw gaa yi koy liggéeyal yépp rek ku ne mu lay cëral di la ca may kon yu waroon tuuti ci moom dafa mujj far bari yàllaa ko bari ci Cheikhul Khadim mu ni nag doona ni abdillahi jumlatal wara alayhi taslima jamili sawara mu ni nag nekkul di tolloo nekkul di féete kaw waaw nekkul di tolloo nekkul di féete kaw waaw maanaam ci suufa suuf la nekk mboole mbindeef yépp rek nekk nañ ci suuf doomi abdullahi ji waaw tolloo ñoog moom ci làngandoog moom féetewuñu ko kaw waaw kon daal li mu bëgg a wax mooy mboole mbindeef yépp ñu ngi ci ron yenant bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag yàlla mi nga xam ni moo ko niralal taaram boobu yàlla na yàlla dolli xéewal ak mujj ci moom mu ni keroog la jàpp mbooti ngéer ya boole ba lu mu defanteeg yàlla xam xabooli mu ni tam bi Sëñ Tuubaa tolli fii man Sëñ Musaa Ka maa ngi leen di xamal ni keroog la ko yàlla may daraja joo xam ni mboolem ngéer yi muy ngéeru Abu Hanifa muy ngéeru dégg nga imaam Shafii yi muy ngéeru Muhammad dégg nga Ibnu Hanbal muy ngéeru imaam Maliki ñoom ñépp ñoo ci gën a fës ci borom ñeenti ngéer yi keroog la ko yàlla jox seen mbóot ya mu boole yépp yore ko nga xam ni sëñ bi wax na ci ay abyaat ni yàlla may na ma ngéerum imam Malik Abu Hanifa imam Shafii dégg Ahmadu Ibnu Hanbal ku ci nekk rek lu ma àtte d'accord nga ci ak man waaw ndax Sëñ Tuubaa yàlla da koo may lépp lu ñuy tiitaroo ci góoru yàlla nag keroog la ko may ngéer yooyu yëpp ba léegi ne lu ma defanteel yàlla sama borom dama cay fay sax faf damay nangul waaw dama cay am qabul lu ma def rek yàlla da koy nangu waaw allahu akbar mu indi la ko gën a dëggal ci bayit bu Sëñ Tuubaa waxoon tawaytu fi sirri tariqal qawmi waqtam tidaahihi bi gayri lawmi waaw Sëñ Musaa Ka indi bayit bu Sëñ Tuubaa wayoon ni taxañ naa tawaytu mooy taxañ naa waaw nan laa taxañe mu ni fii sirri ci lu nëbb laa ko taxañe nag secret la tariqal qawmi yoonu gaa yu baax ya waaw al qawmi bu ñu ko waxee mooy gaaya gaa yi yàlla ya daal seen yoon ya taxañ naa ko ku ne fa nga jaaroon ba àgg ci yàlla taxañal nañ ma lépp teg ko sama loxo man xaadimu rasul waqsamti daahihi maa ngi ko am nag ci jamono bi may tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni nag bi xayri law mi ci lu amul benn yeddeel li ma wax nii benn yeddeel amu ci mu ni keroog la jaay naan suukaras nasaraani ak yum xaraamal ya dagan soodaani mu ni keroog la bokk na ci Sëñ Tuubaa jaayante xaraamal ci boppam naan suukarusu nasaraan bi waaw xam ni tey dagan na ci moom ndax ñun ñëpp a ngi naan suukar si waaye Sëñ Tuubaa da ko xaraamaloon ci boppam moom du ko jëfandikoo ak yam xaraamal te muy yu dagan soodaani bu leen fàtte ni Sëñ Tuubaa dafa def dégg nga mu baaya jaayante joo xam ni dafa am yoo xam ne ay mu baaxaat lañu yu dagan lañu pourtant waaye moom mu bàyyi ko ngir yàlla waaw moo tax ci kay fekk ci biir xasidaam léeg-léeg baatu kax wala baatu lajj waaw yooyu ay lim la yoo xam mbooleem ay lim yoo xam ni sëñ bi da ko jaayanteeg boromam bàyyi ko waaw bàyyi ko yoo xam ni nit mën na koo def te du ko wàññi dara waaye sëñ bee ko bàyyi rek ngir wut boromam képp bañ koo booleeg dara yooyu nag Sëñ Tuubaa rek nga koy fekk moo tax mu ni kon dafa jaayante bàyyi suukara sa nasaraan bi ak yu mu xaraamal te mu dagan soodaani ci nit ñu ñuul war nañ ko jëfandikoo waaw ak nit ñu weex ñi ñëpp
waaye sëñ Tuubaa da koo bàyyi. nit ak juróom ñett la ci mubaaxaat mu ngoog muy kax ji ma leen waxoon léegi keef 20 la dégg nga xaaloon ko 8 la 20 ak 8 28 kon am na 28 yu sëñ Tuubaa wan ginnaaw mujj gi dem na ba toll sax ci 33 waaw mu ne nit ak juróom ñett la ci mubaaxaat am na ñaar fukk juróom ñett yu sëñ Tuubaa bàyyi ci yu dagan nag nee na Bàmbaa ko jaayante jëndee karaamaat nee na sëñ Tuubaa jaayante ko boroomam bàyyi ko ngir yàlla gënal ko mu jënde ko ay karaamaat ay xarbaax yu ko kenn fekkul nag waaw si laa la soo xam ni xamee ful mbóot ya yawmal qiyaam lay xam le mbir yu xóot ya ni nag yooyu yëpp nag mu ca amee ca yañ ko ca fay waaw benn càllale boo xam ni mu bàyyee mu nekk lim ni dañ ko yàlla defale ay càllale goo xam yëpp ay fay la ci mbàyyi woon mu ni nag yooyu mbóot ya mu làmboo nag mu ne su koo xam nag bis penc ba rek lañ koy xamale ndax mbir yu xóot la yu ko yàlla may mu ne keroog la xam mbóoti xalilullaahi mbokk na ci mbóot yi mu am ñu jox ko secret bi maam Ibrahima alayhi salaam amoon dégg ngeen ko sax ci biir téere bii mbur yàlla defal ko la mu defaloon kalima waaw defal ko Moussa defal ko Ibrahima waaw kon am na ko mbóot mi yàlla defaloon Ibrahima alayhi salaam sëñ bi am na ko waaw te li koy firndeel gis ngeen Ibrahima ba ñu ko sànnee ci sawaraam na ko sunu borom suturaale ay sëñ Tuubaa ba ñu ko dugalee ca fuuram ba na ko sunu borom suturaale mbóot ma jox nañ ko ko matal limab xati kalimullaahi yonent yàlla Musaa alayhi salaam bi mu dajee ak yonent yàlla Shuayb sallallahu alayhima dégg nga ñoom ñaar bi ñu dajee ba mu war koo liggéeyloo ngir xam ngeen doomam yooyu nga xam ñoo ko jëloon histoire bi day gudd sootu xasas boo ko jàngee rek nga xam ni ba mu ñëwee pacte bi ñu signé bi nga xamee ne dimbali na xale bi mu ñëw bëgg koo liggéeyloo pour may ko doomam 8 ans la 8 ans mooy samaaniya hijjajin nga xam ni kooku mooy pacte bi ñu signé ak seen borom sëñ Tuubaa moom it matal na loolu waaw ci tukkeem bi muy 8 ans yi Musaa ya waaye matal na tam secret Ibrahima ba kon yooyu yëpp yàlla rafaatal na ko Cheikh Ahmadou Bamba moo tax mu ni moo di samaana hijjajin taarix ba yàllaa ko wax ci alquran marax ba mu ngo mu ni keroog la weexal sunnatu rasuli waaw nga sëñ Tuubaa waxal na boppam ni dama yéene sunna si yanantu bii nga xam ni dafa weex tàll njub xoccu saay-saay ciy ñëw ci ginnaaw ngir bëgg cee taqaltal ak tilimal ko man maay kiy jóg ngir défendre ko nekk défenseur u sunna si dinaa ko weexal ba mu weex tàll comme ni ko yanant bi bàyyee woon ba kenn du ko mën a yàq ëllëg ñépp di tuub di dugg ci lislaam kon loolu la sëñ Musaa Ka di feeñal rek waaw fu bari di nga fekk sëñ Tuubaa di wax ni lil Mustafa nawaytumaa yu jaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu yooyu yëpp da koy dëggal wa biye jaddidu sabil bila iddan wa biye jaddidi sabil bila iddan aw alami waaw bari na fu mu ko wax waaw diinun siwa islaamihi la yuhmadu indal ilahi wa bihi nu jaddidu kon moom diine islam loonu yeesal mu ni njool màkka yor ko may ko xay rasul nee na bu ñu ko defee ci la ko yanant bi yoral boppam dégg nga mayal ko boppam nag ngën ji lim doon laaj moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ni nag gannaaw ga lañ ko yóbbu fii Cap Lopez muy Cap Lopez fa lañ ko yóbbu mu jaari Baafali Baafali tamit bërëb la boo xam ni du bërëb sax ay xeet lañu waaw mooy les Bavilli waaw les Bavilli sëñ Musaa Ka dafa am culture dafa am shaqafa dafa am culture générale waaw moo tax léeg-léeg mu wax la loo xam jàngat ak gëstooy tax nga xam ko les Bavilli les villi baa ci seen làkk ñoom seen làkkoo ñuy làkk ci Gabon baa mooy lee article la boo xam day définir dara lee day joxoñ dara waaw léegi nag wili mooy xeet ba mu naan baa wili mooy wili ya waa wili ya kon keroog foofu la sëñ Tuubaa jaar ca wili ya ilaa Karambassa ba keroog muy dem Grand Bassan xam ngeen ko ci Côte d'Ivoire am na sax màggal guñ ko fay defal mu am fa ñetti at lëmbaaji réew ma nee na am na fa ñetti at yoo xam ni réew mépp la lëmbaaji ndax sëñ Tuubaa fu mu nekk rek suñu boroom day tàggat lépp jox mu ni nattu ya ak balaa ya ànd ak buur ma waaw bu ko defee nag nattu ya fa nekkoon ak balaa ya ak yépp noonu la ko sunu borom di teggee ngir jëmmi Cheikhul Khadim ma fa jaar Bamba nga naa xayru xuruji ruuxi daj naa ko foofee moo di rocci ruuxi xam nga sëñ Tuubaa buy jëli nattu ngir musal ñamu nekkal loolu dañ koy teg ci kawam day metti lool lu ci nekk day nekk ay nattu yu ko yàlla di teg
moo tax nag mu ni sëñ Tuubaa noonu na xayru xuróoji ruuxi lu dul rocci ruu rek ci mettit daj na ko nee na daj naa ko foofee moo di rocci ruux yi ngoog waaw nëbëxtukum turan ala kaddin bada lii qabla an araridan mu abida waaw kon sëñ Tuubaa wax na ko fu bari mu ni gannaaw ga nag yàlla may ko foofee maxraja waaw bala yàlla defalee maxraj rek mooy nga am génnukaay bu gaaw léeg-léeg mu teg la natt ba mu yàgg mu defal la maxraj comme na mu ko defaloon yonentu yàlla ayuba xam ngeen sonnoon na lool ci tawat waaye ba ko yàlla bëggee defal maxraj génne ko ca saasale ko ca génn kon sëñ bi nag fi mu jaar metti na waaye ginnaaw bi la ko yàlla may maxraj daal di koy musal mu génn ca coono ya waa réew ma jébbalu ci moom fa xaraja ba mu ko defee nag réew ma yëpp di wëq di jébbalu ci moom waaw ku ne ñëw yaakaar sëñ Tuubaa ba mu génnee ci nattoom yooyu keroog la gàddaay fa ñoom ni meng ndekete yéeg na doj wa dem ni feng mu ne keroog la sëñ Tuubaa gàddaay ci ñoom ndax ku mës a taqoo ak wéet la ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defe mu gàddaay ci ñoom dem ca doj wa waaw nee na ni meng gisatuñ ko lu yàgg ndeke foofa la nekk rek di wéetal boromam ñu di ko wut ay weeri weer ci duniyaa mu ni melas mel ni newul ci duniyaa léeg-léeg sëñ bi daana ko def di kër gi réer nit ñi lu wër ko lu yàgg duñ ko gis ay weeri weer fekk boobu mu ngi wéttali ko di déyaaleeg boromam di def ay munajaatam ak boromam fekk fa kër gu neex a dugge xalwa xam fa fekkee kër goo xam daal fu neex a dugge xalwa la kenn du la déranger da ngay wéet ak sa borom loo bëgg sa jaamu yàlla muy mat mu ni mu génne leen jël kër ga doy na xurwa waaw kon foofee la sëñ Tuubaa nag daal di jëlee kër googee wéet fa nekk fa di wéetal boromam ba tey mu ngi ci tukki bi rek waaw kon foofu la ñuy taxawee incha allah ba beneen alxamis ak seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri li ma doon wax lépp nag bu dee am na ci lu dëng na ngeen ma ko jéggal sama matadi ak sama néew xam-xam ak di jéem rek ci ndigalu sëñ Abdoul Ahad Ka waaye moom bu dikkee dina jubbanti lépp lu ci dëng lu ci jub tamit maa ngi ñaan sunu borom def ko yiw def ko tuyaaba def ko ngërëm ci barkeb ku baax ki ko bind di Cheikh Moussa Ka ak ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul sunu yaakaar wi tax mu bind ko def ko tuyaaba tuur ko ci jullit yi ñu doon teewlu yépp ak ñi koy dégg ëllëg yàlla na yàlla defal tawféex yàlla na yàlla defal sutura yàlla na yàlla defal ngëm gu sax ak taalibe gu rafet ci barke Xaadim Rasul wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin